What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? I'm a guy. Yeah, before going faster, allow me to reintroduce myself again. I go by the name of MALATHION. I'm from Senegal, West Africa. Rio City, my town. Yeah, they go my some guy, Pape J, Ibrahim Mandao, and so on. But some guy, let me tell you, je vais parler de hip hop tey moom laa wax quoi parce que mooy loolu noonu. Je vais parler de album yi jot a génn, album yi jot a génn noo ciy wax, tu vois. Mais pas album yi en tant que tel sax, mais bon, je vais parler de beef yi quoi, beef yi am diggante One Deep, Saint-Ville ak benn beef boo xam ne man du ma sax sawar a wax quoi parce que loolu ñi xamul rap sax ñoo koy jéem a teg quoi, tu vois. Man su ma gisee tey ji benn nit naan day comparé ak ngaaka ak samba peuzzi vraiment man loolu mooy nga jël Messi naan nga koy comparé ak Mbaye Diagne quoi. Man yéen yi du ma naan nit ñi est-ce que seen xel mi ngi ci quoi, tu vois. Donc ngaaka mu def ci ay hit mixtape champion flow up, tu vois. Saint-Ville bind yi bokkul, rab yi bokkul, carrière yi bokkul. Moo jël ku def carrière tey ji nga koy comparé ak benn boy boo xam ne tey ji maanaam ay rappeurs Fosco lañ quoi. Je n'ai rien contre bu la nekk ñoom ñu ne li booy yi def ay samba peuzzi ak yooyu ñoom mën nañ cee down quoi. Man down ma ci loolu booy ay rappeurs Fosco laa leen jàppee quoi, tu vois. Mën nañ ñëw takk ay bling bling wala ñaari chaîne mën a xaju pitbull daal lay xonk man digga waaye def ay jab gaa yi jël leen caga ji topp ci loolu mën nañ ko def mais ngaa ko blende respect à lui, tu vois. Saint-Ville son bu mel ni ndimbal moo ko sipi loolu boo tëjoon samba peuzzi 400 ans ci nekk mënu koo tëgg ñeneen di sonal nit ñi naan ay samba peuzzi ak ay affaire noonu Sénégal dañu war a honnête quoi, tu vois. Jël samba peuzzi di ko tënkaleeg ngaa ko loolu mooy jël Messi di ko tëkkaaleeg Mbaye Diagne xanaa loolu du ma sax jéem a attaqué loolu di may boobu ba benn buzz quoi, tu vois. Ngaaka lu muy soof yëpp di bëri ay pëlëng côté rap moom ñëpp ko war a dangu Ngaaka amul ku ko daax rap Sénégal, tu vois. Donc foofu laay xew quoi. Léegi beneen sujet bi may waxaatee mooy tey jii mooy Dip ak One Lyrical. Bon man mooy li may wax quoi rap bi wan bu mu génnee distrack bi bu ma ko génnee original folk bon dama kontaan parce que c'est bien fait tant sur le plan vidéo dafa nice, vidéo côté lyrics dafa nice, wan dafa dóor lu toog la dóor quoi, tu vois. Mais One il m'a déçu un peu quoi, tu vois. te côté bi ma woon décevoir mooy maanaam One dafa def distrack bu nice boo xoolee bi distrack bi di génn One mi ngi amoon ñaata mi ngi amoon 61 500 abonnés la amoon quoi avant bi distrack bi di génn. Léegi distrack bi génn def effet One dem ba 69 000 xaw ma 66 000 abonnés moom ay 6000 people xam dañu ñëw yokku ci abonnement am quoi, tu vois. Donc One bi ko Pape Sidi Fall seede One di wax naan ay Dip yéen a ma ko gi affaire yooyu noonu ay Dip nii ak nii pare naa ci yow noonu j'étais un peu déçu quoi parce que man dafa doon jël góom bi gën si jàmm paaka quoi ne ma ak Dip di ñu mës a am jàmm wala mun a efficace kay Dip clash Dip quoi parce que loolu mënul continuer bif bi mais bi mu ñëwee tey jii def clip vidéo def benn distrack bu nice ñu owaat ko tey jii muy laaloo cere danaan One mi au fait moom qu'est-ce qu'il veut quoi soit tànk day tàlle ko wala bañ a tàlle quoi day mel ni Omzo Dollar ak Dip bi ñuy bif fu Omzo waxee ñaari baat saaga wala mu waxee ñaari baat ne kii feewu ma ko Dip tamit ne ko say kilo buzz mu nii quoi mais yow kenn xamul bif nga bëgg kenn xamul bëggoo bif non One avec tout le respect que je te dois bif bi dafa doon am continuité waroon na gën a mën a neex fu mu ne nii quoi mais dafa mel ni yow da nga bëgg def bif ba pare après nga ragalaat quoi déjà sa compte Instagram yaa ngi ci posé benn comment dirais-je benn track benn gain la ci def mais son bi moom son naat mais bi Dip clip ñoo yem quoi da mu bëgg wax ne Dip dafa sàcc son night bay bi dafa sàcc beat bi sàcc way of rapping bi maanaam même waa ji nu mu rabee foofu noonu la rabee quoi, tu vois. Donc One vraiment li nga def nii moom man tu es un gars que je respecte beaucoup parce que tu rappes bien potentiel bi nice na tu es bien nag tu chantes lépp ngay def booy perform da ngay def lu nice mais soit da ngay ñëw te jàmmaloog Dip nga teg nga ni bif la ngeen wax mais pas nga ñëw ne rek def nga benn distract pare nga ci Pape Sidi Fall la nga ne du ma ci waxaat te ko bëgg nga déglu son bi non bif du noonu boo xësee ba def da nga koy assumer soit da ngaa maag Dip mëntuñu ne bu defaatee yi ma def li ngeen clash ngeen dem parce que tey jii distract boobu dala may lu bëri Saint-Ville am na vidéo yoo def tey jii distract boobu moo leen ëpp aura te sa vidéo yoo xam ne da nga ko def sa album donc man foofu il m'a un peu déçu quoi distract bi nice na vidéo bi nice na mais façon bi nga tourné Pape Sidi Fall moom nice na quoi, tu vois. Donc beneen affaire bi am mooy ñaari diso laay wax beneen bi mooy côté album bu Dip maa defoon vidéo na boycotté leen album bi pour affaire satanique yooyu muy def, tu vois. Clip bu night mais bi affaire satanique nayaat ci donc man am naa sama point de vue ci album bi mais du ma ci wax parce que su ma ne tey jii su ma ne boycotté leen album bi ba pare ëllëg ma ñëwaat di ci commenté naan léegi nii day mel ni man fake laa quoi, tu vois. Donc am naa ci point de vue mais je vais pas parler de ça parce que maanaam dañ koy boycotté quoi mais li ma bëgg wax nag mooy bu fekkee waxati naan ay samba peuzzi ngaaka One Lyrical def nga track mu nice mais assumé say propos quoi te loolu tu m'as un peu déçu là-dessus quoi parce que gars yi loolu la woon quoi le 20 ñu dem stade Iba Mar concert Nit Dof 28 décembre Bellevilloise Paris ñu bomba claat foofu noonu quoi
sama gars yi Malathion woon bës leen cloche bi sama kanam bu ñaaw gi gën a keep it locked.